fan yii moom oto daa manqué da ngay taxaw ba sonn doo gis taxi. Taxi arrête. waaw borom taxi na nga def naka sa dugg daa mu ngi dalax. jëlal péage bi nag moo gën a gaaw autoroute à péage moom gaaw na trop sax mais taximaan yow ku mën a dawal nga may ndural sax li nga may gis nii at ba at benn yoon laay jël taxi. tey soxna si sama plat la togg moo tax te bëgguma tardé moo tax ma jël taxi de tey soxna Ndumbe domoda la togg domoda boo est-ce que xam nga domoda. mbaa jàmm la looy taxaw. père oto bi panne na de. musiba naaru laay paan booy nu may def ak sama domoda gi. noo du yàgg xaaral ma xool lan la. booy taximan dinaa tardé añ de xoolal heure bi jot il est midi passé yow bu nga xamee ne oto xur mbege nga yor loo may yabee ak sa bopp bu ndaw bi di mel ni xoxu sumpu. père bu ma ci xas de bàyyi ma liggéey waay loo bëgg xanaa mosoo gis oto bu paan. ana waa ñu dem waay ana waa ñu dem booy taal oto bi waxal quatrième ana waa ñu dem. ay waay sulubu kii fu mu jëm taxawal yow taximan foo jëm mais booy bi gën na bàyyi ma fi de booy taximan sama domoda gi ay waay tardé naa añ waay moo domoda